asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki taalibe yi murid yi bokki jullit yëpp bokk yi bokki dëkkandoo yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen balu àq di leen jottali ay kàddu yu jóge ci al Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi nekkal Serigne Souhaïbou doon jëwriñam ngir mu leeral leen lu aju ci màggalu Serigne Souhaïbou gi ñu baaxoo def at mu ne ndigal li nga xam ne jëlee na ko ci kilifaam di sëriñam al Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi fi nekkal Cheikhul Khadim mu jox ma ndigal ne naa jottali ay kàddu yoo xam ne ci turu boppam ak turu ay rakkam ak njabootu kër gépp ak mboolem lu aju ci kër Serigne Souhaïbou ci seex yeeg taalibe bi yëpp ak fu ñu mën a ne di leen wax ne màggalu Serigne Souhaïbou ren danañu ko def waaye ci ndigalu Serigne Mouhamadul Muntaqa nañu ko defee ne màggali yii nu weesu muy màggalu Cheikh Mouhamadul Fadil nga xam ne dañu ko def ci kër yi defen wu sell jàng alquran ak xasida bernde siyaarante ci suñ biir te bañ koo woote kenn ku ne di jóge ci ab dëkk wala ci raison di ñëw ci dëkk bi ngir màggal gi kon ndigal li mooy defe ko ni màggal yi weesu ngir xatuk jamono ak bàyyi xel dogal ngant mbooloo mi xam ne am nañ yéene waaye am na loo xam ne jamono laaju ko kon ñu ngi ñaan ñëpp màggalal Serigne Souhaïbou bisam boobu yi mu gënee adduna waaye ci anamuk kenn ku ne defe ko këram jàng alquran jox ko addiya jàng xasaay di Seexul Xadim jox ko addiya def salaatu ala nabi jox ko addiya waaye bernde jox ko addiya kon woyefal nañ yolomalal nañ jàpp ndalal nañ mboolem ko waroon a ñëw te niwut ci biir dëkk bi nga toog ci sa kër defe ko fa ñi ci biir dëkk bi it ku koy def ku ne soxlawut defi baas soxlawut woo mbooloo kenn ku ne ci sa biir kër yow ci sa bopp boo mënee jàngub kaamil nga def ko yaag sa njaboot bu ngeen mënee ànd toog ci biir kër ga def ko waaye lenn luy nuru xumbute ak woote mbooloo dogal nañ ngànt ñu bàyyi ko ba beneen ba jamono laaj ko waaye nag la am njariñ ca moom loola moom jéggali wuñ ko ñu ngi ñaan ñëpp soññ ci ñëpp ñu jublu ci muy jàng alxuraan ju doy xasaay di Sëriñ Tuubaa ju doy bernde sa kem kattan te jox ko addi mu fekk fa mu ne di ci fasaale nag ci addi jooji yàlla def jàmm ci réew mi te jëlee fi mbas mi te def jàmm ak xéwal ju bëree bëri ci réew mi te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ak i rakkam ba mboolem li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee yàggal fi sëñ Cheikh mii nga xam ne muy jëwriñ Serigne Souhaïbou te yërëm nit ñi ak wéye ndigal tax mu woyofal màggal gi nii kon ñoo ngi ñaan ñu fekke ko ay ati at te bu déwénee mu bañ a demee nii ñu defe ko nañ ko daa defee jamono soppiku yàlla yëkk ne mbas mi jëlee ko fi jëlee ko ci réewu jullit yëpp defal na jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah